surtout yéen mbër yi def leen plus de responsabilité ay nit ñoo ñuy seetaan sport fair play kese la fair play la nañu foo ñu kaf ñu ree mbokk yi day dem ci signature de contrat bi Momo Ngom danga may dugaloon ci Gris Thiathio ak Boucher 2 ñu dem ngeen ñëw ci kaw fii xoola damay lire affaire yi waa xoola ci Gris Thiathio ak Boucher 2 ñëw leen waay ñëw leen ama neex doo ma jàppale nga dem toog ngir yàlla Boucher 2 dama nga toog merci kaay leen fii yéen ñaar Momo boo toppee soo toppee mbër yi rek duñ dem man ngay déglu bu leen faale bu ñu feccee bu leen tëgalati jàppale ma rek aja kaay leen nii yéen ñaar li ngeen di waxante nii kaay Boucher 2 kaay nuyoo wala Boucher 2 kaay nii yéen ñaar li ngeen di waxante lan la yéen ñaar li ngeen di waxante lan la affaire de góor la yéen ñaar xam ngeen li leen boole seen bis nan lay mel non micro bi la wax ma jël ko mais il faut mu xool da nga may tijjil bii ci salle bi test moom ñoo dugg ci géew bi coo jibul da nga baax rek maa la si gën a bon Modou Mbaye yar ak teggin laa woote jubal jubbanti fi micro bi di ma jaxase ak seen dëgg ak jub ak leeral tous kaay fii Pape bi mi ngi baax c'est bon yéen ñaar seen combat nan lay demee day am xeex wala lan moo ci am te yéen déglu ma fii yéen ñaar déglu leen seen combat lan moo ci am xeex wala lan moo ci am na dëggal boppam bu dëggalee boppam ma dóor ko mu wàcc dégg nga li mu wax di naan jërëjëfe Serigne Touba di sant Cheikh Modou Fall bi kii nee na boo dëggalee sa bopp mu dóor la nga wàcc moo damay sandaat sama yaay bu baax muy ma fii ci li ma la wax ba pare kii nee na boo dëggalee sa bopp mu dóor la nga wàcc mënumaa dóor loxo jigéen la yor mënumaa dóor ma wàcc jërëjëfe sang Cheikh Moussa Diagne muy ma fii jaaraama Baye seen combat waaye sëñ bi yéen da ngeen yàq seen signature de contrat yi quoi waxtaan leen s'il vous plaît ngeen bàyyi wax ay waxu sëriñ yi waxtaan leen ci sport ñëwal s'il vous plaît combat bi nan lay demee wax naa la ni muy demee na dëggal boppam bu dëggalee boppam ma dóor ko mu daanu xanaa loolu ci Gris Thiathio kii nee na bu arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi day dox sa kaw da lay duma da lay daan ba dimanche incha allah ba dimanche rek nga ciy wax ba dimanche rek instant wax moom ma waratul quoi dama yoral Grand Dakar ay bor yu méttee waaw instant wax waruma ko wax Baye Ndiaye waaw kii da laa yab parce que xam nga lan moo tax ma ne da laa yab mënuñu laa fay fii pour nga taxaw wax waaw nga ne doo wax ay waa Grand Dakar man lijjantiwuma loolu xam nga lan laa lijjanti bu jour ba nga dëggal sa bopp wax li ñu fi indi muy signature ma duma la daan la man instant wax moo ma warul dama yoral waa Grand Dakar ay bor te tey dañoo jóge ci ay ñaari defet yu métti muy sama doomu nday njaxas gi ak caatu maintenant ok dina wax ne lamb mënu la quoi ok tey da ngay am suba nga ñaar léegi ci loolu naan ci moom waaw ba dimanche incha allah lu waxul ba dimanche waaw bu dimanche incha allah bàyyi buñ la joxee micro yi doo wax ba pare boo ñëwee fii su may wax ngay wax vraiment yow xanaa sax nga xool si Modou Mbaye mii nga xam ne yéen a bokk koñ ngay ragal looy ragal aja léegi nga sama lan la laaj ko sama lan la
soo ko laajee sama lan la dina la wax sama lan la. yéen ñaar ñëpp combat la bu am solo mbokk yi bisu le premier ñoom ñaar ñoo tijji bis bi ma bàyyi leen ngeen woo ñi leen di jàppale comme que nangu woo leen def signature de contrat bu neex ku ci nekk di jaay affaire sa morom dimanche dina leer incha allah kan ngay woo. maa ngi woo bu ndeng waaw bu ndeng bu nekk France quoi moom jàpp na si bu baax a baax a baax. macha allah gis naa taxawaay bi. waaw gis naa ko bu baax di ko ñaanal jàmm ju bëree bëri ak Mbaye Mbodj moom jàpp na si quoi. Mbaye Mbodj jàpp na si bu baax a baax. ak sama boy fii xam nga la mafia Grand Dakar bi ñoom ñëpp maa leen di bëggee mafia Ndiago yi booy man maa leen di bëggee bu baax ndax ñoom bañ ma jàppee ba léegi bàyyiwuñu ci dara dégg nañ lu nekk ndax man aw ma seen fay quoi man. ñoom instant yi desoon nañu man dara man maa des ak ñoom di waat Abdourahmane ci làmb ji ak Ouz Balo borom Italie maa ngi koy waat ci làmb ji waaw di santaat sama yaay bu baax a baax di santaat da ngaa indi liste non yoruma liste waaw comme noonu yaa ma gën a xam waaw di woowaa papa Balla Baye kot la quoi waaw moom su ma waxee rek mooy loolu boobu ba léegi gisaguma ko nag waaw kalaame nag ak papa Balla Baye waaw dëgg la waaw boobu ba léegi gisaguma ko waaw dëgg la yow yaa ma gën a xam sax papa Balla Baye dina ñëw maa ngi aja loo wax Modou Mbaye di profité. kaay tigiri kaay wooteel maanaam Baye Ndiaye su defee lii nii mu naayes lool. waaw ñun mbëri la ko defal. dëgg la ñun supporters yi la ko defal. dëgg la parce que ñëpp dañuy xeex supporters yi naan jarul ñuy ñëw na mbëri kese ñëw. waaw Baye Ndiaye loué salle bu yaatu bii nii. indi mbëri. waaw teg leen fi. indi supporters yi teg leen fi. kon kooku dañ ko war a dooleel. macha allah jàmmal ko Baye may ko jàmm xam nga moo koy may jàmm. loolu am na solo homme yi sax waruñu ci woon a nekk. ñun ñoo war a yor civilisme boo xam ne maanaam dañuy yaru dal teey. aja wooteel bu ñu naree xeex xuloo nañ ñu bàyyi man ak mbër bi ñu lekkante ma lekk la. aja waa wooteel moo di woowaat mafia 55 bi di ko teg si loxo Issa waaw mafia 55 bi maa leen di woo wooteel ak sama boy jànkalaari maa leen di woo li nga def wooteel waaw di gërëm Boucher Ketchup bu baax a baax waa ñëwal di nuyu ñëpp ñu may àndal waaw di nuyu ñoom Ibo boru Kër Mbaye Fall yëpp di ñaanal Zambala ndam di ñaanal Fils de Balla waaw yàlla defal ko jàmm defal ko ndam lu rëy waaw di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi gërëm nag sama boy ñoom Khalil chauffeur xam nga ñoom Laay ñoom carburateur Laay sama chauffeur bi bu baax a baax Abdou Fall Ibou Fall Assane Fall Lamia bàcci togg dof bi xam nga borom Beresia maa ngi koy nuyu bu baax a baax ma Samba Ibou doy na xolal doyul xolal Mbappé waaw caatu KMF Cheikh Diouf xam nga waaw Cheikh Diouf Asmar waaw Ndiaye ñoom Pullo Ndiaye Avia Rahman xam nga ak doomu ndeyam Pëlëk ñoom Jibi Sall gaa yooyu noonu xam nga woo waa Kër Mbaye Fall gi yëpp di nuyu sama booy yi nekk fële ñoom sëñ Modou Mbacke xam nga Momo Taylor xam nga ñoom Malick dëgg la xam nga su ma limee damay juum ñu nekk si biir yëpp ñoom Abdou Ndiaye gaa yëpp su ma leen limee damay juum dëgg la maa ngi bëggee sama gaa yi di bëggee jàmbaaru Kër Mbaye Fall yi macha allah képp kuy ànd ak Boucher 2 yaay jàmbaaru Kër Mbaye Fall Boucher 2 dafa laal loo xam ne ku ko laalul doo laalal ci ku maa ko laal jaajëf kontaan nañ ci yéen ñaar jaajëf kontaan nañ ci yow jaajëf mbokk yi dañuy dem ci combat bi ci topp John Kara moo koy bëre ak Ñagas 2 Momo Ngom dugalal John Kara ak Ñagas 2 ñu dem waaw sama fond bi yaay bañ mu konteew